asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi xarit yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ngeen mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen siyaare bu baax. ñu ñëwaat tey ci seen jàngatu bis bi nag jàngat bi dañ ko jëmale ci àdduna bi jaxasoo yi nga xam ne jaxasoo na ko ba am ñoo xam ne dañuy jóg di yëkkati seen bopp bay tudd sax ak ba am bay gëmloo nit ñi sax ne dañoo am ak wilaaya te fekk ne loolu lépp luñ teg ci kaw la rek waaye bokkut ak li nga xam ne moo am dëgg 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 dëgg. bu ma koy wax nag kilifa diine gi nga xam ne dafa nekk ci biir këram yor am mbooloom di def li muy def loolu taxul may wax waaye li may wax mooy ñi nga xam ne dañoo exposé seen bopp ci réseau yi di wane ne ñoom ay sëriñ lañ ñu leen di wooyee di wutee di créer ay tur yu bees ñu leen ko wooyee sëriñ nangam kurus ak yu demee noonu ñooñu ñoo ma tax di wax ndax dañ ci gis ñoo xam ne nii ñu baree bari da nga leen doon xam sax ay jamono da nga leen xamal bu baax xam luñ capable ak luñ capable nga am yàqin ne ci diggante bi amul dara loo xam ni def nañ ko fi jàng yokk sa sirum jàng wala ba mën a xam dara bay ñëw di wax loolu bu ko defee nag ñooñi ñoom ñooy woote lu mel noonu ay lu ci mel ne ay karaama ak di woote naan dañoo am baatin ak di woote naan dañoo am ak wilaya loolu nag dafa nekk mbir moo xam ne nii mbir mu bari bu fréquent la ci société sénégalaise bi te dafa mel ne waxuma la wàññi ko waaye saa boo xëyee day gën a yokku loolu nag li tax mu mën a am mooy nit ñi fi ni façon nit ñi dëkk ci biir réew mi ñenn ñi li nga xam ne ñoom lañ gisee yëf yi daanaka ku ci am problème sa xel du dem ci yàlla waaye day dem ci jàpp nga de koo xam ne nii daal gis nga ko ci roxo bi mu yor kurusam ne day daal dana la ci mën a génnee te léeg-léeg sax moom mu am loo xam ne nii doom la te du ci mën dara waaye day gëm la nit ñi ne moom loolu dana la ci mën a génne bu ko defee nag loolu li ko tax a yomb rek mooy façon nit ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir dëkk bi ñenn ñi te loolu dafa nekk loo xam ne nii lu ëpp def la jël sa mbir di ko wéer ci nit koo xam ne nii ñaan yi muy def yëpp ñaanu ko sax ci yàlla waaye ay mbiri ay zulmaan yu lay jëfandikoo yoo xam ne nii buñ ko doon xool ci lislaam dafay nekk loo xam ne dafa xaraam nit jëfandikoo ko ci ñaan waaye ñoom yooyu la ñuy def bu ko defee nag nit ñi topp leen ñu di leen nax di leen wan yoo xam ne nii boo ko teg li nga xam ne nii moo nekk ci ñoom ndax bis seet ñu gis fi daanaka ku bees mooy wax loo xam ne nii nit ñëpp ñu koy déglu dañu xam ne lii muy wax dara du ci dëgg waaye teewul nit ñi dañ koy nekk di ko partagé ak di ci def ay commentaire xëy na dafa mel ne sénégalais ci bopp ñoo bëgg ku leen di nax ak ku leen di wax loo xam ne nii du dëgg ci benn côté moom ñi ma ko war a wax nag ñu baal ma ci ñi nga xam ne ñoom laa ko war a wax waaye loolu moom dafa nekk loo xam ne moom dañ ko fay seetlu lool ndax dafa mel ne wàllu ak njabar ak yu ni mel ne nii moom daanaka nit ñëpp wala boog nit ñi buñu amee problème seen premier réflexe rek mooy foofu la ñuy seet ba noppi bu ñu demee nag ba nga xam ne ni amatuñ ci benn pexe ñu doog a wax ne yàllaa ji des nga xam ne dafa mel ne kon yàlla second plan lañ koy jël loolu nag waxuma ne ñëpp a koy def waaye Sénégal gi ñu bari ci nit ñi dañuy doxale noonu waaw bu fekkee ne sax ñoom dañuy seet nitu yàlla ba xam ne nii jaamu ko ti yàlla ba suñu borom may ko ak mayam àgg fenn fi su boobaa loolu des na ko mën a nangu ndax su boobaa loolu légitime lay doon te lu yàlla nangu lay doon lislaam terewut ku dem ñaanlu ci koo xam ne nitu yàlla la koo xam ne jaamu ko ti yàlla la lépp lu mu ñaan suñu borom mën naa de toll fa xam lépp lu mu ñaan suñu borom nangu ko waaye nag ñi wax nag dañ fay bàyyi ñooñu dem ci ñi nga xam ne nii dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di leen gëm looloo xam ne nii dara du ci dëgg te daanaka boo xoolee ñoom seen bopp rek lañ nekk ak wilaaya googu ñuy wax nag jàpp ne dafa yomb rawatina ñu koy wax ay nit ñi di ko gëm naan diw dafa am wilaaya da ngay gis sax ñu koy wax naan waaye de moom borom wilaaya nangam ak wilaaya nag dafa nekk loo xam ne yombut am lu jafe-jafe la dafa am lu koy maye dafa am fooy jaar mooy tax nga am ko waaye nekkoon rek da ngay sol sa ay mbasin yu rafet yor sa oto bu rafet ak sa kër ñu daal la koy jiiñ nga ne ceel weddi woo ko am na ñu bari ñoo xam ne dañ leen koy jiiñ nanguwuñ ko weddiwuñ ko ba nit ñi gëm ne dañ ko am Sëñ Tuubaa nag daa am lu ma waxoon ci loolu ci benn xasida bu ñuy wax xoqal ba gaaw dafa waxoon ne kër googu di ñuy wax wilaaya ay arkaana maanaam ay ponkam
ñeent la te ñeent yooyu ci la ñuy fondation kërug wilaya ñeent yooyu ci la ñuy fondation kërug wilaya bi ci njëkk mooy da ngay nekk nit ko xam ne da ngay noppi doo bari ay wax da ngay nekk nit ku noppi doo bari ay wax te da ngay seetlu ne ñu baree bari ñu ngi koy ji foofu daanaka selaw moom duñ ko def foo leen fekk ñi ngi wax luy nit ñi tax luy tax nit ñi day gën leen a gëm daanaka duñ selaw kon foofu moom dèjà boobu moom faussé nañ ko ba noppi beneen bi ci des mooy nga nangoo xiif bu gudd maanaam nga nangoo xiif bu yàgg nga xam ne da ngay xiif am loo lekk ba noppi nag nangoo continuer ko ba xiif lu yàgg-yàgg doog a lekk waaw boobu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy nga nekk nit ko xam ne bu nit ñëpp tëddee di nelaw wala am ñu jug di jaamu yàlla yow tamit nga bokk ci ñoo koy def di taxawal guddi gi di taxawee guddi gi ñeenteel ba mooy nga nekk koo xam ne da ngay nangoo beru da ngay nangoo wéet te di jaxasoo ak ñi nga xam ne ñëpp ay nit yàlla lañuy doon ñoo xam ne dañ lay dool rek sa diina waaye duñ la nekk di la waxloo ci loo xam ne ni amul benn njëriñ kon yooyu mooy yi nga xam ne ni ak wilaay moom ku ko bëgg Sëriñ Tuubaa nee na foofu ngay loolu mooy la waxu sax ne foofu mooy tax nga am ko waaye dane fondation bi loolu la loolu mooy fondé néegu wilaaya moom lay wax ci xol ba kaaw naan arkaanu baytin jami al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juu'un tawilun baadahu saharun wa uslatun an shuyuxin bil isharaati kon loolu mooy ñeent yi nga xam ne pour ñu mën la ko jiiñ rek faaw nga dox ci yooyu ba noppi kon nag loolu yaakaar naa kenn ku ne xam nga sa bopp ba xam ne loolu da nga ko defam déet ndax loolu yow wala nekko ci kon nag bu leen nit ñi day yëkkati yow sa bopp te nga xam ne li ñuy waxal ni amut da nga ko war a leeral ci bi muy teel xamal leen yow yaay ki nga doon waaye nag ñu bari ñi di koy def ñoom ñoo ko jublu ndax nit ñi dong mën nañ ci jublu ñoo bëgg di am xaalis bi yomb te duñ liggéey ndax jamono ji moom loolu bari na fi lool di wut xaalis ci xool ni mu gën a yombi doon nga dem ca wuti ab liggéey gaa yi nga xam ne dafa dagan yëpp am mi nekk na fi xëy na nag day ànd ak coono ndax liggéey moom benn yombu ci bu ko defee nag nga jaar yoon wax ne nii xaalis bi da lay dikkal lu baree bari te yow doo sonn lu doo def lu dem luye sa appartement wala sa benn nekk sol say drap yu rafet bu ko defee nag nit ñi ñëw ku ñëw nga di jaay nit ñi ne yow da nga am wilaaya wala da nga am baatin wala da nga am nag wala da nga xam nar nangam fekk naa innocent rek nga jàpp di leen teg ay diil leen nax loolu nag ñi koy def moo xam naa ne war nañoo seeraat suñu borom ci loolu yi ñuy def noonu ndax dañu jàpp ne képp koo xam ne nax nañ ko fii tamit yàlla moom kenn mënu ko raw képp koo xam ne teg nañ la diil bu mel noonu ba lekk sa xaalis dañoo xam ne yàlla moom kenn mënu ko raw kon nag yaakaar naa ne ñi nga xam ne daanaka amuñu xam-xam ndax li may wax nag waxuma ko ñi nga xam ne yor nañ xam-xam di ko def taxuñu may wax man ñi nga xam ne xamuñu dara li ñuy def lépp ci ab diil rek ci teg ab diil rek lañ ko teg ci teg ab diil teg diil rek nit ñi di lekk seen xaalis ñooñu ñoo ma tax di wax bu ko defee nag loolu kon dañ ko war a bàyyi xel te xam ne àdduna moom dara dafay yombul li dignité mooy xaalis boo ko bëggee da ngay dem nga liggéeyi ko te ñu bàyyi expression yi ñu daan wax fi naan xaalis dañ koy lijjanti deesu ko liggéey loolu moom daanaka boo xoolee réew mi fi mu toll nii yàq mett gi nekk ci réew mi yëpp loolu moo ko yàq xaalis moom liggéey moo koy maye xëy na ne ko ci am beneen yoon boo xam ne mën nga ko barile te doo jëli fi jàmm doo tooñ kenn man tamit jël kooku am tamit jël diw ma ne tamit am na du ma weddi tamit ne am nañu ko am nañu am loolu lu yàlla defal loolu barke boo xam ne nii daanaka ñoom dañuy toog fi ñu toog rek jëf yëpp di sotti te loolu moom ñoom nag demuñu di nax kenn dañoo toog fañ toog yàlla moo dogal nit ñi jublu leen ak liggéey bi ñu liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala mu xëy nit ñi ñu dem di leen ko jox ñooñu tax ñu may wax li may wax ki may wax toujours daal mooy ki nga xam ne moom intention bi yëpp maanaam yéenam yëpp mooy moom dafa jug rek ngir nax nit ñi di am xaalis boo xam ne dafa yomb te du ko liggéey loolu moo ma tax di wax kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne képp ko def boo rawee fii tamit yàlla suñu borom tabaraka wa taala mënoo ko raw kon nag loolu lañ bëggoon mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci li ma doon wax léegi ci ñi jiit ak wilaya muy bayit ñaari bayit yooyu sëriñ bi wax ci xol bu kaaw neen moo ko joxe kon xam naa mbokk yi xarit yi ñu yemale foofu waxtaan wi di leen ñaan ngeen doy di abonné ci chaîne bi tey partagé vidéo yi tey ba si like bi ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen ci asalaamaaleykum